sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ko sëriñ Fallou Galass si la waxee léegi rek ci tàmbali bi ay cantam yóbbaale na suñuy cant ñun ñëpp di wax rek ne ndigal li ba mu jógee ba léegi comité d'organisation Grand Magal de Touba bi nga xam ne sëriñ Bass moo ko jiite mos ñoo jóg di xalaat ak yëngu jëm ci waajtaay bi ñu egsee fii nga xam ne sëriñ bi war na koo leeral béral ko ci kanamu askan wi àdduna bi di ko yëg ñu amaat ci sant rek fas yéene diglu ndigal lépp noo ko waxee ak népp nuñ ko war a doxe fas nañ ko yéene ànd ak mbooloo mi ak mbokki taalib yi aju ci comité bi yépp ñu doxale ko noonu incha allah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokk jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul al cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiyya xafizahu llahu taala wa raha mu jëm ci kàddu yu nuyoo kàddu yu cant ak i ngërëm ak kàddu yu ndokkeel ci at mu bees mi ñu tàbbi di leen ndokkeel itam ci xew-xew yu màgg yi weesu waaye di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi ñu dëgmal di màggalu Tuubaa sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkee ñëpp di masaw ñëpp ginnaaw bu loolu jàllee nag xam naa li ñuy wax tamhiid rek lay nekk waaye li ëpp solo ci kàddu yi insha allah ni mu ko baaxoo def ci alfatih min safar buñ ci àggee dana yëkkati kàddoom àdduna sépp dégg ko mu fàttaliwaat bokk jullit yi ak bokk taalibe yi Sëriñ Tuubaa taalibe yi murid yi nga xam ne ñoom la sañ a digal sañ leen a tere fi nga xam ne fa la nekk ak lii ay ndigalam yu jëm ci moom kon sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ginnaaw bu loolu jàllee nag muy fàttali lii nga xam ne moom lañ dégmal muy màggalu Tuubaa màggalu Tuubaa nag ni ko ñëpp maase ci xam day ndigalul sëriñ Tuubaa loo xam ne moo ko santaane woon ca njaareem waxoon ca kàddu yu rëy yam ca waxoon ñëpp dégg nañ ko ndax sëriñ bi kat dafay bàyyi ko woon dem liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te liggéey boobee kat moo tax ñëpp mucc moo tax ñëpp am jàmm moo tax ñëpp am xewal kon bis boobu nam ko waxee ca bayitam yu tëddi rek xarajtu yowma sabti rabia safar aw thamina asar li xidmati lmuxtaari fi sahri safar kon ni mu ko waxewaat rek wax ne sababu xaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon bis boobu bii nga xam ne mooy bis bu tedd bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ci làmmiñam leeral li ko taxoon a tukki xam la it tukki bi lam ca jële ak la ko tax a jóg ak lam ca amee ci ay daraja mooy bis boo xam ne suñ lépp itam ci la defaroo moo te ñu def tanassur te sëriñ bi neewoon na law tanassartu la daxaltu naar wal iyaasu billahi taala kon bis bi bu amutoon ni ko sëriñ Moussa Ka waxee ca bayitam yo rek bu dul ko nag bisam bii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu kon na ko ñëpp dégg na bis bi bu amutoon Sénégal kenn xamut fu mu jëm ndax ñëpp daneen tàbbi ci diine nasraan ji nga xam ne colonialiste yi fi nekkoon looloo leen taxoon a jóg bëgg a soppi Serigne Touba ci nekk bëgg génne taalibe Serigne Touba ci nekk te mënuñ ko Serigne Touba am ndam ci seen kaw kon bis bi bisub ndam la bisub victoire la mooy bis boo xam ne nag Serigne Touba waris na koy fàttaliku
ndax bis la woon bu wéet mu bàyyi ko woon ca Mbàkke Bari dem di liggéey li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi njabootam gu tedd ga ñu toll ci xam ngeen jamono yi toll ci di door a tàmbalee dal alxuraan rek muy Cheikh Mahamadou Moustapha ak Cheikh Mahamadou Fadil ak Cheikh Mahamadou Amin mu jël leen dénk leen rakkam ju tedd ja di jëwriñam di ak Cheikh Ibrahima Fati kon bis bii ne ñëpp maase ci xam ne bis la boo xam ne bisu ndam la waaye bis la boo xam ne lu ñëpp am rek ci bis bi dañ ko amee Sëriñ Tuubaa génnoon këram ànd ak bagaasam yu bari ya wéet ca lool kenn wéetali ko ca te soxlu coon ndimbalu kenn ku dul yàlla dem liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te waxoon na ne kat ba may dem ci géej ga liimaan ak lislaam ak lihsaan ñëwuma ci nabiyul mursal ñëwuma ci malakul muqarrab kon Sëriñ Tuubaa laata muy dem ci géej gi fekk na mu amoon daraja xutbaane waaye la ko taxoon a jug nag mooy lii ko suñ borom fay tey rasulullahi fay ko mooy ak pay goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye kenn xamul fu mu yam mu dem liggéey le rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ndam lu rëy rëy loo xam lu mu toll rek gàcce ñoo ko yóbboon toll na ni ba yàlla def la mu waxoon rasulullahi ba muy jaayante moom ne ko ruu gi de binduma ko ba xam li mu attan ak li mu attanut waaye bu ko ruu gi attanee rek fit wi ak jom ji attan ko rasulullahi waxante mu ne ko imshi laa tax sa darar kon Sëriñ Tuubaa looloo ko taxoon a jóg leeraloon nay day gudd ndax jataay bi dafa xat la ko taxoon a dem ci géej gi lam gisoon muy cër yu mag yi nga xam ne dafa doona tuddoon lu am mu séen ko te ku ko mës a bëgg ku ne boo ci àggee bu ñu la ko wanee yàlla rekk sa ngëm wala nga dem ba ci biir doomaa demate waaye Sëriñ Tuubaa ci waajal ko suñu borom waajal moo tax yàlla nam ko waxe woon rek ca ësal la ko suñu borom waxante war moom ba àpp ba jotee mu jug dëgmal bàyyi njënd yi bàyyi kër yi bàyyi njaboot bi dem dëgmal liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wasallam daj fa lu métte ndax lu ëpp samaaniya xijajin illaa xalilan mu ne ko ca tukki ba kenn wétli ko fa ñu néew ko fekk sëriñ Gaawan ak sëñ Modou Lo Dagana ak ñu néew ñoo ko fekk foofu kon te ku ci mas ak seet dalay yeeyuwaat la ci gën a yéeme moom xamoon na fi mu jëm ndax lettre bu mas a bind Cheikh Ibrahima Fati day mel ne dafa waroon di séentu ñu di ko ñaanal mu dellusi waaye la mu koy jëkkee wax mooy fàttiwuma leen ci ñaan na seenum xel dal kon moom mbiram lépp da koo leer ba yàlla def nag mu dellusi ba njóbbu ko gànnaar mu motti liggéey ba mu fa doon def na mu ko waxee ci bayitam yi rek man zanna zayri xibba aami ak sasi mithla masiri rasa aami jaysasi thabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tadyibul ali lil umra lam yakun seyru aksasin siwa jasa man li yaqaada baadu waxdan najasa mu ne fa ba jóge fa la fa xew lépp xam ko fa ñépp maase ci jël seen lépp jébbal ko Sëriñ Tuubaa ba boo demee Mauritanie ndege ni dañ lay wax ne la Mauritanie gépp dañoo juyoo ci lépp am des mbirum Sëriñ Tuubaa mbirum Sëriñ Tuubaa nag ña doon Mauritanie ña ko doon ñëpp maase nañ ci dëppoo ci mbirum sëriñ bi muy tawfeex ju ko suñu borom defal mu de jóge fa ñu andi ko ci yéen xam ngeen sabab sa taxoon ñu andi ko fa ngir bëgg koo ber ngir xam ne Sëriñ Tuubaa fu mu nekk ñëpp dana ko fekk te bu yàggee fële ci Mauritanie dana mujj aalamu islaam bépp dana def yoon na say topp ci ginnaawam ñu andi ko fii ngir ber ko ñu gis Sëriñ Tuubaa nag na muy defare nit ñi taalibe yi di sellal seen ruux sellal seeni xol di leen duy bañ fees di leen yóbbu ci seen borom ñu dem ba gis taalibe yi àgg ci dayoo ak niveau boo xam ne jaaxal na ñëpp ngir dem nañ bay àgg ci di dox ci kaw sàkke te duñ ko yëg te duñ daanu àgg ci jël ay satla yu tàng di ko naan te duñ ko yëg àgg ci di mbëkk ay garab te du leen wàññi dara bañ demee ba gis loolu nag ñi leen daa xamal ci biir xamalee ni kii kat bu ngeen fi bàyyee mendoom Sëriñ Tuubaa ngeen doon xeexal waaye dana mujj nekk ay Sëriñ Tuubaa yu bari ñoo nañ ko fa jële indi ko njaarim bu ñu ko fa indee ñi xas rëcc di ay mag jeex na waaye ndaw ñi bu leen cinéma yi
ak marché yi fàbbee bu yàggee seen xol dootu nekk ci positif fekk na Serigne Touba xam le ne fa la suñ borom di feeñal mbiram mu wax ne raamu masiri ila Jurbel la daal la sasi law aayenoo sirra maa fi sayri maa ramoo njaareen fa la Serigne Touba mbiram yépp di yëkkati ko bu mel ne jant ba faw kon njaareem googee nag li ñuy bëgg waxtaan tey fa la xewe fa la Serigne Touba xëye bis ndax natt bii kat di màggal Touba da daa def fu muy bëgg agsi natt bu ñu ko teg bu demee ba waxtu wa agsi lu ñu ko mas a teg ci natt dañ koy fuuraat ba mu toll noonu ñu tegaat ko sëriñ bi te du ci am dara lu weesu rasulullahi xamal ko noonu natt baa ngi bëgg agsi waaye ni ko ñëpp di yéege ni la ko yéege ba mu àgg ca at mujj ma lépp ci mag ñi li nett li 1918 ci la ko sëriñ bi tàmbali màggal gi sëriñ bi ci waxam moo ko tàmbali boppam di ko def te waxu ko kenn am na ñu wax ne ci ay fiq yu wóor soxna Mariama Jaxate way juru Cheikh Abdoul Ahad ak sëriñ Souhaïbou bi mu fi bàyyi ko ci safar ba ci njëkk wax na ci la ko sëriñ bi tàmbalee ci biir kër gu mag gi booba it sëriñ bi yëgleeg ko ñu teg ci ñaari at wala ñett sëriñ bi xëy woote ndax dégg ngeen xissa bi ni ko sëriñ Moulay Bousso nettalee ca gàtt ba sëriñ bi njëkkër yi bi mu ko sëriñ bi wootee nag ba digal ko taalibe yi yónni ko sëriñ Abdou Dieng Balla Fani wax ko ne ko na ko yëgal taalibe yëpp nee naan bis bii kat na ngeen xam ne ku ne am na bis waaye man lii mooy sama bis wax ne képp koo xam ne santaane ci lam ci santaane buñ ci àggee lu ci waay man na ko ci sant li yàlla li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem bu ci kenn yéem dara bu ci kenn xeeb dara ba mu doxee tuuti dégg ngeen sëriñ Saliou Mbacké nettali na ko ba tey wax na ne mag ñi dañ ko daan tuddi ak tabaskiwaat ginnaaw bi sëriñ bi wax leen loolu bu ngeen ko defee day rey sunna Sayyidina Ibrahima wooyu laa day mel ne biddaa te man du ma def biddaa moo ne nañ ko tuddi ak màggal kon baatu màggal ci sëriñ bi la njëkk bàyyi ko daal di ca teg kàddoom yi teddee ne néew ma moo gën tabaski waaye mu yéen moo gën tabaski ci yéen kon bis mooy suñu lépp kon bu agsee lépp lu ab taalibe man ci xelam ci xalaatam ci pëstifam ci yéenam ci jëfam woon naa jël lépp jëmale ko ci bis bi moo tax keroog ba ñuy def ndaje ma ci njaarim waxoon naa leen neneen sëriñ Abdoul Ahad Mbacké nee na màggal Tuubaa mooy suñu fête indépendance loolu nag la tax mu wax ko moo tax ñu jot suñu bopp ndax buñ ko jot bu màggal Tuubaa amutoon kat sëriñ bi dem liggéey li boromam kon nage ni ba nage ni ñu ngi ci loxoy Tuubaa bi kon loolu waris na koy fàttaliku bu baax sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne bis bi sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kii di ko màggal kii di ko ñàkk màggal waxtu wu ne kee di seen la ko ka ca des tiima sëriñ Abdou Khadre Mbacké nee na Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ko waxoon ne ko sa baay de nee na ma àjjana amuti bis waaye suñ borom ca kàttanam ak xirañam bis ba màggal Tuubaa da agsi ci àdduna bu ñu demee ba ëllëg ci àjjana kenn ku ci ne sa kër bis ba daa màggal Tuubaa gi daa agsi bu ñu agsee kenn ku ne da nga yëg xéewalu yokkuwaat ci yow kon màggal gi kenn lambutoo ko ndigalu Sëriñ Tuubaa lu mu santaan lu wér kon Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ci soññi taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ñu gën góorgóorlu ci gën cee yokk seen pëseef te xam ne lu ko waay wéer attan na ko pëseef bu ko waay yan attan na ko gëm naa ne it mën naa daax gàllankoor yëpp ak xat-xat yëpp ak jafe-jafe yëpp te sëriñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadou Mountakha wax na ci làmmiñam wax na ko ki jiite réew mi nee na ko màggal gi de li ma la ci faye mooy na sam xel dal ci màggal gi jàmm rekk ci xew loolu nag képp koo dégg te gëm Sëriñ Tuubaa da nga xam ne kon wóor na ne màggal gi jàmm képp ci xew kon na ci seen ñëpp seenum xel dal ñëpp am ci pëstéef am ci yitte te xam ne mooy suñu texe ak àdduna mooy suñu texe ak àllaaxira kon nag na ko Sëriñ Tuubaa santaane woon ci njaarim wax ne lu ci waay man koo xam ne mbégam sa mbégal loo ci waay man da nga ko defal noonee la ko sëriñ bi wéyale diirub 1918 21 ba 1927 xam ngeen ne bis ba ma ko njëkkee woote itam ba dajale taalibe di leen soñ ci bis bi xam ngeen la ca xewoon ndax fi sëriñ bi di waxtaane dafa am ak lëg gu ab taalibe jàpp ci njaarim lëg gu rafet ñëw jox ko sëriñ bi addiya ba mu ko joxee sëriñ bi taalif ci ak xasida
ne leen lëg gi de xanaa jaaxle na lool ñu ne ko waaw Mbàkke de jaaxle na mu ne xam ngeen lu tax ñu ne ko déet mooy dafa sori bokkam mu ne nii laa meloon ci biir tubaab bi mu taalif ci ak xasida ga ma ngi cee wax ne allahumma yaa man ajabani wa radita anni wa nafaatani wa barakta li ijabatan wa wardan wa nafan wa barakatan lam yusbax ila misliha wala yusbax ila misliha wa salabta ilayya fi yowmi xatti haasal xatta alqur'ana wa lisaan alarabi wa manafia dunia wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi yaa man jahata haasihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha baatub al arnab dugg ci biir mooy al ijabatu mooy alif bi raa gi di redan noon gi di nafa baa gi di barakatu kon Serigne Touba léppam ay mbóot la kon noonu la ko wéyale ba 1927 mu ñibbi si Touba ginnaaw mi itam ki ko njëkk a wuutu di ay Cheikh Mouhamadou Moustapha wéyal ko ca ndigalu Serigne Touba na mu ko daa defe ñëpp di ko ànd ak moom ba 1945 ak Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw bi mu dikkee itam diggal taalibe Serigne Touba yépp ne nañ koy toxal si fii muy ndigalu Serigne Touba ngir xam bis yi dem itteelu woon Serigne kon nag nit ñi li ñuy ku nekk na ngay gisee ak na ngay waxe waaye am na loo xam ne jërul guddali wax bu ko Serigne Touba santaani wutoon itam te Cheikh Mouhamadou Fadil xalaat ko santaane ko it te Serigne bi mosu ko waxee doy noonu sëkk ci ndigal Cheikh Mouhamadou Fadil boo ko santaane woon itam amul dara luñ ci xalaataat lu weesu jàpp ko ndigalu Serigne Touba kon loolu jërul guddali wax Cheikh Mouhamadou Fadil lam ca wax lépp dégg ngeen ko bandi yaa ngi fi ñëpp nga koy dégg ba léegi ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di ko taxawu ne ko Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa taxawu fonk ko lool doole ci sax àgg ci wax ne màggal gi nañ koy gàttoon di ko gunge ginnaawam itam Cheikh Abdou Khadre Mbacké menn at la ko màggal bàyyi ko fi ginnaaw bi itam Cheikh Salif Mbacké ñëw wóyalaat liggéey ba na ko ñooñu daa defee ginnaaw bi itam bi nga xam ne bàyyi ko na fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw mu njëkk a wuutu Serigne Touba ci ay sëtam wóyalaat liggéey ba na ko kilifa bi daa defee ba ñu fi bàyyi ko itam ak Cheikh Sidi Moukhtar ñëw wóyalaat liggéey bi ak ndigal la na ko kilifa bi daa defee ba bàyyi ko fi yàlla def nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekkee Serigne Touba tey ñëw wuutu leen ca liggéey ba te kàddu yama yëkkati démb moom ko wax nee na ma yaar rek ma fi bàyyi mooy wattu ak sàmm wattu li fi Serigne Touba def ak sàmm li fi Serigne Touba bàyyi ak li fi ay kilifaam bàyyi ne màggal gi itam na ko kilifaay bi daa santaane noonu la koy santaane kon na ko ñëpp dégg noonu te xamee ko noonu xam na lay ndigalu Serigne Touba li mi ngi koy sant ñëpp kon nag li nga xam ne nag mooy li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi ko ci fàttali di ko ci bàyyiloo xel taalibe bi yëpp mooy nee na nañ xam ne ndax màggal gi tey ren dafa tombe ci li ñuy wax contexte waxtu wu xat mooy wéradi gi nga xam ne suñ borom da ko wàcce ci kaw jamono te moo xam la tax mu def ko ndax yàlla kenn du ko laaj lu tax waaye nag neen la ci Serigne Touba tontoon ca pest ba ci njaarim rek lay wax ndax nee na Serigne Touba bi taalibe ñëwee di ko wax ci pest bi Serigne Touba dana leen mbindeefum yàlla la suñ borom mi ko fi wàcce moo xam tax mu wàcc ko fi waaye waxtu ko jeexalee rek mu jeex nee na ñu itam nañ ko jàppe noonu ndax sëriñ bi kat dafa xëy ci njaareem bis dajale taalib yëpp xamal leen di leen suñ borom de xamal na ma ne jàngoro ji mu fi wàccoon bis nekk tey jëlee ni ko fi ay fan rek mu daal tàggoo te xam ngeen ne ci biir yëf ya am na bis tubaab bi ñëw boo peste bi metti na lool te xam ngeen peste moo gën a garaaw jàngoro ji xew ci àdduna si ren ndax ku mbasa dal dañ lay ber génn la boo faatoo sax pour ñu sang la dana jafe Serigne Touba nag ku mas a faatu ci taalibe yi te yàlla def mu yóbbu la daana digle ñu sang la te ñalee sang dara du leen ci fekk kon Serigne Touba moo mën a tàggale nit ak jàngoro Serigne Balla Coro ñëw ànd ak commandant de cercle bu Njaaréem bi mu dikkee di wax ak Serigne bi ni ñu war a wattandikoo ni ñu war a moytandikoo lu mu wax rek Serigne bi ne ko aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fii burujin musayyada
qul inna al mawta allati tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila aalimil ghaybi wa shahaada saa su tubaab bi waxee rek sëñ bi tontuwaat ko loolu ginnaaw tubaab bi ne sëñ Balla Coor yaakaar naa bay boo ñu dem ndax kii kat fi ñuy waxee ak fa mu nekk dafa sori fekkee sëriñ bi moom dafa xam lu ñu xamul di gis lu ñu gis ba mu waxee ne suñu borom xamal na ma ne jeex na yàlla def mu daal di tàggoo dem fan yu néew moo dajee taalib yëpp ba ñëpp ñëw ndax sëñ bi lépp da koy delloo ci yàlla ne leen lii fi xewoon di laa bëggoon waxtaan ak yéen ndax da ngeen di yaakaar ne lu ma soob rek soob na yàlla ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne lu soob yàlla rek soob na ma ndax ab jaam balaa suñu borom nangu ak jaamam lépp lu yàlla dogal ci moom da koy neex kon Serigne Touba nañ xam fa mu nekkoon ci biir loolu itam na ci suñu xel dal danaa ci dellusiwaat li war a tax suñu xel dal ci kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax na ne mi ngi soññ taalibe bi yëpp ñu góorgóorlu nag ci def tawakkul bañ a def tawakkul wakiilu ci yàlla gi la ci jiitu mooy addu'a silaaxul mu'min ab julli ngànnaayam dëgg-dëgg mooy ñaan ne ñëpp dellu seen borom toroxtu te tuubal yàlla tey ñaan suñ borom jële ko fi waaye itam li nga xam ne suñ borom da koo santaane muy ndax atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum mooy kenn ku ne la lay yilif ci fànn googu mooy sa ulul amri ba ca des si mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun loolu itam xam-xamu médecine di ca tabbi nee na kon li nga xam ne wàllu docteur yi santaane nañ ko ci lu ñu war a wattandiku te la ci jiitu mooy masque yi nga xam ne santaane na ko taalibe bi yëpp maase ci di ko def góorgóorlu ci def ko ngir xam ne ñoom ci seen xam-xam jàpp nañ loolu mooy la jiitu ci la ci war a musa nit bu toon loolu lépp itam nag moom mi fi nekkee Serigne Touba bu ngeen gisee mu def ko daa bëgg a woon nit ñi aw yoon mais Serigne bi ku ko xam-xam ne weesu na foofu amul lu muy ragal ci àdduna kuy dund ak moom xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha dund la yemel ak leneen naka jëkk nag njëkk muy toog a jotaayu Serigne Touba bi koo xam ne sabab yi nit ñi baaxoo def naan ku ko def gudd fan ku ko def naa nga mucc ci nangam ba mu xàmmee ba nëgë ni mosu ko def dafa jël léppam jooyal ko ci yàlla jël léppam jooyal ko Serigne Touba mosee jëfandikoo dara lu weesu alxuraan ak xasida ak wirdu maaxuus ak tudd yàlla kon kene foofa xam ngeen ne rëgalu jàngoro kon bu ngeen gisee moom di ko def day won nit ñi aw yoon kon nee na mi ngi koy diggal taalibe Serigne Touba kon nit ñi itam ab taalibe wërta tànnal boppam la ko ab sëriñam tànnal mooy li gën ci moom alxayru fi maxtaaruhu muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru jàngoro ji am naag amut ak yëpp bu suñu yoon ne ndax jàngoro li Serigne Touba wax rek is laysa ahadun maasuman min al marad loolu lépp day guddali wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekk nekkal fi Serigne Touba boo xasee gëm ne am na digle ci lam ci war a wax kenn du war a jéem a lijjanti jàngoro ji amul loolu weddi waxe sëñ bi la te loolu kon war nañoo xoolaat suñu taalib wala suñu murit ndax ab taalib bi kat du xool la jub ci xelam mu du ko tànnal sëñ bi wala mu jàpp ne sëñ bi nii la war a demee ndax loolu alxuraan sax wartandikoo nañ ko ci alxuraan wa minhum llaziina yu'zuuna nabiyya wa yaquuluuna huwa uzunun ñii wax ne yonente benn nopp la mooy lii xew rek luy bëgg am ñu jàpp ne sëñ bi dañ ko wax loolu dañ ko def loo sëriñ bi xam-xamam ak xamam àdduna ak responsabilité bu fekkee dem na ba nit ñi dañ koy influencer kon jërëtu ñu topp Sëriñ Tuubaa ndax kon suñ yaakaar dañ koy weddiwaat te yëguñ ko ndax ab taalibe ci kenn ab sëriñam dafa war a mel ne kal mayyiti bayna yadayil xaasilihi ab néew ci koy sang du ko laaj foo may jëme Sëriñ Tuubaa wax na ko te Sëriñ Tuubaa wax na ne wa maahu salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari bokk na ci li tax murit saadix ak muritam wér mooy lu ko ab sëriñam digal wërta tànnal boppam ba xam li jub na cim xelam wala jubu cim xelam te alxuraan waxoon na ko ci saxaaba yi seen digganteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buñ tànnal seen bopp leneen yàlla tànnal rek mooy la gën ci ñoom kon sëriñ bi nee na mi ngi ci soññ ñëpp ginnaaw buñ jëlee suñ lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa
ndax nee na mu fàttali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ko ñëw ci moom ànd ko gileemam bi mu agsee bàyyi gileem gi nangu koo yeew rasulullahi ne ko ana sa gileem ga mu ne ko dama ko bàyyi yàlla mu ne ko demal yeew ko ba noppi door ko bàyyi yàlla kon tawakkul ak tawakkul bokkut yonent yàlla Muusaa it nettali woon naa ko bi mbas mi tàmbali loolu ci waa doomu Sëriñ Tuubaa laa ko déggee muy lu wér mi ngi ci taarix ba mu wéradee romb gàncax ga ne ko boo ma baxalee naan mu wér mu romb jàll dem sukk fa boromam ñaan laaj suñ borom ñu tegtalaat ko ñax ga mu dem baxal ñax ga naan ko wéradi gi gën a yokk mu delluwaat ca boromam suñ borom xamal ko ne ko ndax moom kalimullahi la doon wax suñ borom ne ko ndax docteur am na ci dëkk bi mu ne ko waaw mu ne ko demal seet ko mu dem docteur ba bindalaat ko ñax gi mu naan ko wér kon nañ xam ne garab yi du mooy faj du mooy saafara waaye mbootum suñ borom mooy tax mu saafara yàlla mi ci tab bi kon jullit bi dafa war a gëm ne buy dem di faju itam suñ borom moo dox diggam ak loolu ba tax mën caa saafara kon loolu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mu ngi soññi taalibe bi yëpp ginnaaw bu mu ci soññee nag xam na ne am na ci ñoo xam ne diis na ci ñoom ndax ñëpp mënaluñ seen bopp ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu amee luñ lekk tey mën nañoo bañ a am luñ reer kooko masque yombut ci moom boo ko digalee dana jafe kon sëriñ bi nee na mi ngi digal mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp kenn ku ci ne lu ci waay man ci jënd ay masque def ko àddee Sëriñ Tuubaa joxe ko ngir jàppale ko ñi ko seen ñi nga xam ne seen kattan aggu ja ndegam natt nañ ba wax ne màggal gi daaw lu mat 5 millions yi daje na fi sëriñ bi nee na bu néewee ba néew bëgg na taalibe daje lu mat 5 millions masque tasaare ko am na sax ñu ko tàmbali di ko joxe xam naa dinaa ci dellusiwaat am na ay kilifa yoo xam ne jënd nañ ci xaat ba tàmbali ko dajale dinaa ci ñëwaat bu may lim waaye kon sëriñ bi nee na mi ngi koy digal taalibe bi yëpp ñu góorgóorlu ci dajale ko jébbal ko am na commission bu koy dajale kooku mën a yóbbu ci kër sëriñ bi nga yóbbu ko fa bu dul loolu itam jox naa ndigal sëriñ Ousmane ñu def taxawal benn commission bu yaatu boo xam ne dañ ko yaatal ci dëkk bi buñ ko dajalee yóbbu ko ba ci sëriñ bi nu mu ko santaanee ñu war ko tasaare ci nit ñi def ko kon loolu itam ñu ngi ciy soññi bokk taalibe bi yëpp di gërëm ñëpp nag bëgg ñëpp gën a bàyyi xel waxtu bi fi mu toll ci biir loolu itam nag moo tax sëriñ bi ngir bàyyi xel waxtu wi ndax li jiitu ci ñun ndigalu Sëriñ Tuubaa moom bu ci suñu bakkan doon desit jar na ko ci ñun bu ci suñu bakkan doon des te sëriñ bi foofu la nekk bu ci suñu bakkan doon des itam ndax saxaaba yi kat seen alal amwaalahum wa anfusahum bi anna lahum janna anfusahum wa amwaalahum bi anna istara minal mu'minin anfusahum wa amwaalahum bi anna lahum janna seen alal ak seen bakkan lañ leen laajoon ñun nag ndigalu Sëriñ Tuubaa dara gënu ko foor ci ñun kon bu ci suñu bakkan doon desi jar na ko ci ñun bu fekkee ay gor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii lépp lu nar a dox sama digg moom yàlla na yóbbu sama bakkan te xam naa ne lépp ci taalibe yi foofu lañ ne ndax wóor na ñu ne ku ko defee positif te dara ngistal nekku ca Sëriñ Tuubaa dana la ci musal bu fekkee yàlla tudd na sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it booy faat di tàbbee jana kon nag loolu bu ci kenn am tiitaange te xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Souhaïbou bu daana nettali am na ko waxoon ne ko yéen kat damaa gis ngeen fonk docteur lool te ma gis Sëriñ Tuubaa fonk doon docteur sëriñ bi ne ko waaw sëriñ bi de daraa jàkkaarloo jàngoro na ko jàngoro bàyyil diw waaw comme nag loolu moom kenn ëggu ca daraja jooju ñun nañuy fexe ba jël suñ lépp jëbal ko Sëriñ Tuubaa tey wax ak docteur yi Sëriñ Tuubaa nit ñëw na wér-di siyaare si ko jàmbat ko wér-di Sëriñ Tuubaa jël loxoom teg ko ci boppam ne ko fakka chef na maa bihi mun duri mu tàggoo jàngoro ja dégg ngeen benn naar boo xam ne ci waa kër Sëriñ Tuubaa la jóge dafa wér-di lool bañ jàpp ne faatu na daanaka bañ ko yëgalee sëriñ bi jëlu këyit bind ci jàngoro bàyyil diw ne bu ngeen demee jox ko ne ko na ko takk
naar ba takk ko daal di wér ba mu wéree nag njaboot ga yëpp jàpp ne téere ba dañoo war ku ko takkee tàggoo wér di ba caagu ñoo nañ ko xool ba xam lu ne ci biir bañ ko dajjee xool ne da ci biir ci bind jàngoro ji bàyyi diw kon Serigne Touba ku mën a tàggale nit ak jàngoro la kon loolu jërtatit dégg ngeen Serigne Souhaïbou bu daana ko nett na ko ñëpp kuñ daa tuddee Buuna Kan di doomi Abdou Salaam Kan wéri di woon wéri di koo xam ne Serigne Souhaïbou daa wax naa bu doon ci jamono jii dañuy wax ne cancer la fu ne dem na fa ci àdduna mënta wér mu tëdd ba guddi gént baayam ne ko daal sa wéri di gii de kenn rek la mën a tàggale moom mooy Serigne Touba ci njaarim fekk boobu ñu amoon conseil colonial ca Ndar mu tàggoo wax ne dafa bëgg seet sëriñ bi ñu jox ko ndigal ñu may ko autorisation ba mu ñëwee jaar ci jilli sëy ba mu dikkee jilli indi ko ci sëñ bi laata muy wax ak sëriñ bi ne ko yow de sa yóbbante baay jiitu na la ci man daal di jëflante moom na mu jëflante moom ñaan nga mu ko jox ne ko bisu àllarba nga jëfandikoo ko ba yàlla def ba muy ñibbi départ fa ci saxaar gi 3 heures ci bëccëg ba ci yoonam mu fàtte la ko sëñ bi waxoon mu jaaxle lool ne man de xanaa yàlla daal na mu wér nee na fi mu tàmbalee jaaxle rek am lu tolloog fenêtre bi ci saxaar gi fëggu ko te gisu jëmm ji nekk bul fàtte bis bi la sëñ bi waxoon àllarba la ba mu ko jëfandikoo daa tàggoog wér digga nee na damaa wér ba mel ne ku mës a wér di kon na seenum xel daal bu baax na suñum xel daal ñun taalibe bi yëpp te xam ne Serigne Touba dox na suñu digg ak lépp ci biir misir yi nga xam ne nag sëriñ bi wax na ko ngir sédd fi àdduna toll ndax àq dëkkandoo dafa am àq dëkkandoo nag ñi nga dëkkal kër ñi nga dëkkal ab quartier ñi nga dëkkal ab dëkk ñi nga dëkkal ab région ñi nga dëkkal am réew ba ñi nga dëkkal àdduna àq dëkkandoo da caa bokk ngir laa darara wala dirara rasulullah moo ko wax bul loru te bul lore ngir waxtandiku lool nag moo tax màggal gi lépp loo ci xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la lu wóor loolu kenn ñëwut a xalaat di ci soppi dara li nga xam ne nag àdduna indi na ko muy lu baax lu war a am waaye jamono ji laaju ko sëriñ bi wax na nañ ko soppi ba déwén ak jàmm la ci jiitu nag mooy ndaje yi nga xam ne daana dajale ay nit te loolu du naqaree yemale mooy lu mel ne cérémonie officielle bi ñu daa def fi bu ñu màgg de ba ci suba sax soppi nañ ko ren incha allah fa suñu yéene baaso sax di su ko fa def bu fekkee dem na ba mënees sa ñàkk yëkkati gàddoom ci neneen lañ ko defee waaye cérémonie bi moom ñoo xam ne ren dindi nañ ko incha allah ba ca desit conférence yi nga xam daa nañ ko def lépp itam soppi nañ ko ren amul ci conférence yoo xam ne dañuy dajale mbooloo nit ñi di fa nekk di waxtaan ci xarala yu bees yi nga xam ne jamono indi na ko ci lañ ko def yokk ko nag ngir liñ ci daa mën a jariñoo ci pàggal gi ñëpp bañ a yëg ne dara soppi ko na ci waaye kenn ku ci ne nga koy dund ci biir kër ak yeneen yi demee noonu yëpp lu mel ne caravane bi nga xam daane ko def ci màggal gi itam digal nañ représentant yi nga xam ne ñu ànd ko comité organisation bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci région yi fenn fu ci ne ñuy gën a ñaax nit ñi di leen soññ ñu gën a xam wér-di gi fi mu toll ak ni ci mën a musloo yàllaa ci mën a muslu nit waaye li ci doomu aadama war def ci coobare mu def ko kon loolu bokk na ci li nga xam ne maa ngi koy fàttali ci ndigalu sëriñ bi ñu bàyyi xel ne loolu moom incha allah ren dañ ko bëgg a yamale foofu ba déwén ak jàmm incha allah comité bi it jox naa ndigal sëriñ Ousmane mu jox ndigal commission bi nga xam ne moo yor wàllu culture ak communication te sëriñ Abdoul Ahad jiitu ko ak commission bi yor wàllu santé te sëriñ Cheikh Abi jiitu ko ñu dajale benn commission boo xam ne dañ ci dajale boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram ngir ñu gën a ñaax nit ñi soññ leen ci taxawaay yi ñu war def ci màggal gi ba kenn du fi ñëw di fi loroo loolu nag ñañ bëgg ñu jiite ko te jox nañ leen ci ndigal ba noppi mooy professeur Lamine Gueye nga xam ne ñëpp xam nañ xam-xamam ci Sénégal ak professeur Massamba Diouf ak professeur Lamine Ndiaye ak docteur Xaarim Mbacke ak yeneen borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu ak daayira bi ñu tuddee Touba assistance
nga xam ne lu ma juróom benn téeméeri nit ci ay médecins ak yu ni demee ñang ca ak ñu seen xam-xam ci màcc ci fànn googu ñoom itam ñu góorgóorlu ci liggéey booba ba soññ ci nit ñi ba taxawaay bi gën a rafet bu baax a baax. kon bala maa jeexal rek ndax am na yenn waxtaan yu war a defaat ci kanam yoo xam ne liñ ci war a ñaaxaat ak fàttali ko danañ ko def waaye ci bala maa jeexal ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yóbbante na ma ak cant ci mboolem ñu bokkal Serigne Touba bokk yëpp Serigne bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax ñoom ñëpp kat kenn ku ci ne la la war sa digg ak moom ci ak fonk akuk yëg akuk jàpp ak yéene ko jataay bi ak lépp lu mu nekk ñu ànd ko ñoom kenn ku ci ne def na ko kon Serigne bi nee na ci li weesu lépp ak li agsiwut mi ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaane ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne li ngeen di jëf lépp jëmoo tax kenn ku ci ne na la fay taxaw la te nga day cee ngërëm di gërëm itam ñi nga xam ne seen maam yi ñoo njëkk a topp Serigne Touba muy Cheikh Serigne Touba yi Serigne bi nee na mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax ndax kenn ku ci nekkat taxawaay ba sa maam ju tedd ja taxawoon ci Serigne Touba ndax ñoom kat bay ñëw ci sëñ bi rawat na ña njëkk ñëw dañoo jaayante woon rek ngir ëllëg waaye jàpp ñoo ne sax dara àdduna nekk fekk daan leen ci fekk bokk ci ne Serigne bi gërëm la toftal la mbooloo àdduna ci sa diiru sa dund ak diiru sa dund njaboot kon ñooñu itam Serigne bi nee na mi ngi leen di sant ndax la Serigne Saliou Mbacké daa wax ne bu ñu wax yoon wi mooy Cheikh Serigne Touba yi ndax bu tolloo Serigne Touba ak njabootam la jox kon Serigne bi nee na mi ngi leen di sant yéen itam di leen gërëm di leen ñaanal gis na positif bi ci li weesu lépp ni ngeen ci doxee digg moom kenn ku ci ne li ngay jëf sa digg moom wóor ko ne bu fi samaam nekkoon jëf ji du ko weesu kenn ku ci ne xam na ne boo doon jëfal Serigne Touba itam doo ko weesu kon nag Serigne Touba mi nga xam ne moo leen tax di jëf mi ngi leen di ñaanal ci dara jàmm kenn ku ci ne mu gàtt ci sa jëf dafay la ca lu ko sa ñor di gërëm nag mboolem taalibe Serigne Touba yëpp bayul kenn di gërëm it lenn ci daayira yi nga xam ne kenn ku ci ne sa taxawaay ci yoon wi daayira yëpp lu gërëm nag ndax xam ngeen ne at mi diiru at mépp muy ci biir réew mi di ci bitim réew fenn fu ci ne at mu jot ña ngay dajee te daayira Serigne Touba di ko indi Serigne bi waxtu ne léeg-léeg sax mu dem ba ëpp téeméer daayira par bis kon ñoom seen pësef kenn mënta natt fa mu yem ak ñi nga xam ne ñoo indi toole àllarba yi ñooy ñëpp kenn ku ci ne nañ ko daal di fay dara soppi ko ci di gërëm nag daayira yi di ko tàmbalee ci daayira muqaddamatul xidma bi nga xam ne moo yor jumaa ji sëriñ bi neen mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax xam na ne bi mbas mi tàmbalee ba nëgëni def nañ liggéey bu rafet liggéey bu sell boo xam ne lu nit ñi doon séentu rek ëpp na ko kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant ci seenu xer ak seenu njàmbaar di leen soññaat tam ci fii ñu toll ndax xam nañ ne kat màggal gi li gën a métti ci liggéey bi daanaka ñoo ko yor mooy jumaa ji ak li ko wër kon sëriñ bi neen mi ngi leen di sant waaye nag xam ne ñoom dañoo jaay seen njureel jënd ko ak taalibe bi nekk ci sëriñ bi rek am xelam dal na ci yéen kon wóor na ko ne itam ni ngeen doon taxawoo li weesu màggal gi itam siyaar yi ndax xam nañ ne foofu mooy fi gën a bari ay nit mooy fi gën a jafe kon sëriñ bi nee na foofu itam mi ngi leen ci soññ di leen ci ñaax ñu fexe ba siyaar yi yëpp jàll te xam na ne jumaay Sëriñ Tuubaa kenn du fi ñëw loolu di la fa toppee waaye li ñu war a sàmmonteeg adduna ñu fexe ba sàmmonteeg moom di gërëm itam daaira Rawdu Rayaahiin nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ba ci université bi ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo ñoom itam bañ jotee ndigal li ba nëgë ni ci jamonoy Sëriñ Saliou Mbacké ba nëgë ni ñu ngi ci taxawaay bu rafet boo xam ne at mu jot lu ñu jëfoon danañ ko yokk sëriñ bi neen mi ngi leen sant bu baax ci ni ñuy jàllalee li nga xam ne mooy njàngaleem Sëriñ Touba ba ñi nga xam ne xamuñu woon sëriñ bi di ci gën a gindi ko di gërëm itam waa daayira Touba ci kanam ñoom itam seen pëstéef ak seen taxawaay adduna sépp xam nañ ko ndax waxuma la ci màggal yi waaye diiru at mépp lépp lu sëriñ bi yëkkati rek ànd na ko ñoom ña ngay tabaxu bâtiment ci université ña nga ca làmp ya ña nga ca ba ci bu yàggut gis nga mbedd yi nañ ciy góorgóorlu di ko defar ngir bëgg ñëpp mën a jàll ak ca wàllu fajukaay yi ak yeneen ba ci
ñi nga xam ne quarantaine noonu lañ leen ba leen sëriñ bi woowee jox leen ndigal dañ ko ne sa ndigal képp la ñu diglu kon ñoom itam sëriñ bi ngi leen di sant leen gërëm leen xamal ne lam leen waxoon rek mi ngi leen koy fàttali te gis na ne wàccu leen yoon wa kon mi ngi leen di ñaanal sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngeen di jëfal te di ko liggéeyal ci dëkkam bii yàlla na leen ci gàtt nga yéen itam bu ngeen àgg fa ngeen jëm di gërëm itam waa daayira Hizbut Tarqiyyah ñoom itam seen digg ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko ndax ba ngeen jugee rek sëriñ bi nee na naka jekk dama leen di wax ne leen kuy xalaat ci yéen dara de daa jàpp ne sëriñ Tuubaa dara jomb na ko neen nag la ma xamoon ci yéen ba nëgë ni loolu rek la gis ci yéen ci taxawaayu positif gis na at mépp yéen a ngi ànd ak moom liggéey fu mu jëm ak fu mu nekk ak fu lu mu leen digal yéen nga ca ba ci université bi këru xasida gam leen sant loolu itam yéen ca di ci taxawaay bu rafet di gërëm waa daayira Safinatu Amaan nga xam ne ñoom itam waru may dëkk bi ñoom la ko sëriñ bi dénk ñoom itam ñu di ci taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp gis nañ ko ba nga xam ne dama leen koy wax bu ñu xëyoon ay fan te liggéeyoon ci leen nit ñi door a xam li ñuy jariñ ci biir dëkk bi di gërëm waa daayira Xuddaamul Xadim ñoom itam di sàmmoonteeg li nga xam ne mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkk bi ak lenn loo xam ne sëriñ bi bëgg ko ci dëkk bi wala dëppatoo njàng dem Sëriñ Tuubaa ñu fexe ba mu jóge fi ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay ci loolu di leen ñaan bu baax di gërëm it waa Matlaboul Fawzayni ñoom itam sëriñ bi mu ngi leen liggéeyloo ci Daaru Manaan tàmbali leen ko di gërëm it waa Al-Jabhatul Mouridiyya nga xam ne ñooy saytu université bu Tuubaa ba di ko taxawu ci fànnu liggéey bi yëpp di gërëm waa Taliyatul Mouridiyya bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu di fa tabax ay bâtiment yu bari di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak waa marché Ocass yi nga xam ne ñoom itam jël nañ fa ay bâtiment yu bari di gërëm it waa daayira wilaaya ndax bañ tàmbalee màggal gi ba nga gën ñoom itam ñu ngi koy ànd ak ñun te musuñ cee toqi musuñ cee dàcc di gërëm itam daayira bi nga xam ne moo ëmb doomi cheikh yi nga xam ne at mu jot bu premier safar bi tàmbalee bañu àgg ci bis ba lépp liggéey bi dañ koy ànd ak ñun ci na mu gën a rafet na mu gën a baax di ko defee positif di gërëm itam waa comité organisation bi nga xam ne yàlla def na ma nekk ci seen kanam te Serigne Ousmane ne ci seen njiit maa ngi teg cant gi ci loxoom mu jàllale ko ci mboolem commission yi nga xam ne ñoo seq comité bi yëpp di leen sant di leen gërëm bu baax ci seen taxawaay ndax liggéey bi kat mi ngi bëgg yàgg ndax 2009 ba nag ni du benn at du ñaari at waaye waxtu ne seen yitte ak seen posté ak seen taxawaay day gën a yokk di gërëm itam nag seen kilifa yi nga xam ne bi liggéey bi duggee ci suñu loxo kenn ku ci ne damaa dem ba ci yow nga tànn ndaw mu teewal la ci biir liggéey bi ñoo ñëpp sëriñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay ci kenn ku ci ne jàppandal ga nga jàppandal sa njaboot ñu ne ci biir di gërëm waa rabita bi nga xam ne ñoo taxaw njàngum alxuraan ñoom sëriñ bi joxe ne ndigal tàmbul nañ xaat ci biir daara yi di jàng alxuraan di ko def addi Sëriñ Tuubaa di ñaan itam suñu borom indi jàmm te dàq fi mbas mi di gërëm itam kuréelu xaside yi nga xam ne ñoom itam seenu liggéey mi ngi tàmbuli naka jekk sax àdduna mépp ñu ngi ci waaye ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen taxawaay di ñaan itam yoon wi ñu dëgmal ngir xeentu Sëriñ Tuubaa ci ay jeexitam yi nga xam ne mooy xaside yi yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa gàttalu di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm waa daayira Mawahibou Akyas bi nga xam ne mooy fédération université yi Sénégal te at mu jot ñoo daa taxawu ñi nga xam ñoo jàng alxuraan xasida ñoo itam seen positif ak seen taxawaay ñëpp xam nañ ko mooy leen ku ma fàtte itam nga xam ne kenn jëfut ngir ñu sant la da ngay jëf ngir seeral Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mi ñu seeral nag am ñëwul bor dafa am ak pay kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm itam waa média bi nga xam ne naka jekk itam ñi ngi ànd ak ñun ci liggéey bi ndax lii itam bu yaatoo ba àdduna sépp mën koo gis loolu yëpp itam seen taxawaay la di gërëm itam commune Touba ñoom itam seen taxawaay ci dëkk bi ci ndigalu sëriñ bi ndax commune bi àllee de sëriñ bi ñaa fa nekk sëriñ bi leen fa teg ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ca taxawaay bi nga xam ne
tàmbali leen ko di ko ànd ak ñun ci màggal gi ak lu jëkk màggal gi ci lépp ñu di ko def ci ndigalu sëriñ bi di leen ñaan ñoom itam li ñuy jëf di ko jëfal sëriñ bi yàlla nañ ca dajeeg payu sëriñ Tuubaa di gërëm itam nag waa nguuru Sénégal ci njiitalu président Macky Sall ndax loolu bokkoon na ci li nga xam ne sëriñ bi waxoon na ma ne naa ko jottali nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax moom yàlla da ko booleeg moom lu yàgg njëkk muy nekk jataayu sëriñ Tuubaa moom ci moom yaakaar lool nee na bi jataayu sëriñ Tuubaa bi accès itam yaakaar ji gën a yokk nee na nag mi ngi seeral taalibe sëriñ Tuubaa yépp ñoo xam ne lépp lu mu ko war a sédd ci ab cër ak lépp loo xam ne xam na ko ci yitte yoon wi ndax sëriñ moom amul yitte boppam lu mu koy wax rek soxlay nit ñi lay doon waaye lépp lu mu ci yëg lam ca man dana ca def ba def ci lu mu nee na loolu nag yéen ñi mu seqal yoon wi te lu mu ci def yéen la koy defal nee na war ngeen ko xam nee na mi ngi koy ñaanal bu baax ci barkeb sëriñ Tuubaa lam ko seeraloon ne ko dénk naa sa mbir sëriñ Tuubaa waxaat na ko rek barki démb nee na ko tey laa la ko gën a wax maa ngi lay ñaanal bu baax liggéey bi ngay liggéeyal yàlla defal la ci nam ba lépp nga àggale ko kon moom itam li nga xam ne sëriñ bi boole nañu ko ci ay jëf liggéey yoo xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi loolu itam ma tànn ci yenn leeral ko ndax taalib yi war nañ ko xam ndax sëriñ Abdou Lahad Mbacké kat dafa am lu mu waxoon dafa waxoon ne ki fi nekk li mu fi def musta taxaw ba indi ngir ko kon nag ñun ñi mu koy jëfal buñ dee ay gor war nañ ko wax kon nag loolu itam ma tànn ci leen rek leeral ko sant ko ci jëf ji ndax jëf ji itam mbooloo mee tax na amu ci leen lu jëm ci sëñ bi comme mbooloo mee tax nag mbooloo mi war nañoo xam li muy jëfe ngir sëñ bi ndax ni ma ko fàttalee daaw bi màggal jàllee rek la ma sëriñ bi yóbbante woon ci moom ci wàllu ndoxum Touba ak assainissement bi ndax assainissement bi itam xamoon nañ ne màggal gaa ngi dugg ci nawet bi ci loole itam assainissement bi leeraloon naa ci li ci état bi war a def xëy na bu màggal gi jàllee loolu ak seguñ ca waaye li nga xam tàmbali ko ci wàllu ndox mi mooy forage yi nga xam ne gas nañ ci ay lu ma ñeenti forage ak ay seetlu yoo xam ne ñoo ngi koy defar ak juróom fukki kilomètre ak juróom ci wàllu réseau bu bees boo xam ne ñu ngi ko yokk ci biir dëkk bi muy loo xam ne boo ko boolee ëpp na 2 milliards yu tegal kon nguur gi def na lool ci màggal Tuubaa gi ba ca des it wàllug assainissement eaux usées mooy bi jëm ci wàllug foos yi ci biir kër yi ngir mu génn loolu itam état bi def na ci lu mat 15 milliards yoo xam ne fi mu toll nii ñu ngi ci di ko liggéey ci wàllug tali yi itam lu bokk te tali yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a tàmbali fan yi li nga xam ne tàmbali nañu ko ndax li egg ko jërut lim waaye li nga xam ne ñu ngi koy def fi mu toll nii mooy mbeddum 30 bi mu ngi toll ci 12 milliards yu tegal yoo xam ne tàmbali nañ ko ba ca des it làmp yi nga xam ne Sénégal gépp lañu ko doon def waaye sedd nañ ci Touba lu ci seddu benn dëkk loolu moom itam 2 milliards yu tegal dugg na fii ci biir dëkk bi ba ca dolli ko waat itam mooy fi nga xam ne fa la ñuy defaree mbalit bi ndax xam ngeen ne mbalit sono na dëkk bi loolu foofu itam def nañ fa lu mat 2 milliards ak yeneeni liggéey yoo xam ne xëy na sama xel teewloo ko fi mu toll nii waaye boo ci boolee assainissement bi bëgg a dikkaat mi ngi tellu ci boobu 23 milliards ak étude bi nga xam ne ci weeru septembre bii lañ ko war a tàmbali ngir xool réseau bi ak li koy defaraat xool liñ ci war a sensibiliser lépp ak fexe ba ndox mu neex bi ñëw Touba cabinet ba ko war a defar gagné na marché bu war ko tàmbali septembre bi loolu itam liggéey bu rëy la boo xam ne itteeloon na sëñ bi ndax sëñ bi damaa waxoon ne ma xamalal ma ko ne ko ci université bi bu toon moom day somb bu rëy waaye kon ci ndox mi sama yitte ci laa koy jëme loolu itam ba mu ko yëgee def na ci yitte ak yeneen yi nga xam ne teewlu nga ko waaye loolu rek mën naa ko ci tudd ngir sant ko bu baax ci ni ko sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha santaane di ko ñaan Sëriñ Touba mi nga xam ne lu ñu def ci jëkk bi rek moo tax yàlla na ko ci fay lu koy njortoon di jeexale rek ci loo xam ne ñëpp ci war a jàngate ngir mu dolliwaat suñ pëseef ak suñ yaqin suñ digg ak Sëriñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall dafa tëdd bu wéradi sëriñ bi yónnee sëñ Mor Talla Fall ci moom nekk boo demee nga seetal ma ko man demee fekk Cheikh Ibrahima boobu wéradi gi sonal na ko lool ba fa mu jug mënu fa tëdd ndax loolu nit yàlla yi ay nattu la yu tege ci seen kaw ba sëñ Mor Talla Fall ak ci maam Cheikh Ibrahima Fall nuyu ko na ko sëriñ bi mu yónnoon ne woon naa la ko seetal ci wéradi gi
Cheikh Ibrahima ne ko nit de boo ku wér di boo koy seet da nga koy jox lu mu yóbbu ndax da nga ko joxub yóbbu ne ko seetale ma ko lii ana alal la sëñ Bamba jox nga seete ma ko mu ne ko moom du joxuma dara waaye nas tuuti rek bi sëñ Mor Talla Fall waxee moom bay jug di tàggoo Cheikh Ibrahima jug di ko gunge daal di tàggoog wér digga ba mel ne dara mosu ko jóg mboolem lu newoon ci moom ci kàttan ak dellusiwaat mu ne ko ana sëñ Bamba joxu la dara moo ko dee mu ne ko xam nga lim la jox fu mu ko def moo ko def mu ne ko ci sa bët yi la ko def bi nga jàkkaarloo man de laa tàggoog wér digg kon nag ku mel noonu ku ko am sam xel war naa dal ci sa digg moom waxuma sa njortu sax waaye dangaa war a am yaqin ci xam ne li nga bëgg Sëñ Tuubaa daal lu ko defal kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu barke xel murid yi dal na de barke Sëñ Tuubaa ñun ñi rek démb lañ jot ci message ak tey jii bari na lool te yaatal seral nga xol yi dalal nga xel sëñ Ousmane jërëjëf Mbacke jërëjëf micro yi solo di sap